yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal na kii dox ci aajo yi nit ñi ne yàlla day faj aajoom moom. kii dox ci aajo nit ñi yàlla day faj aajoom. yonent bi wax na ko nee na képp koo xam ne yaa ngi ci sa aajo yu mbokk yàlla dana nekk ci sa aajo te yàlla moom ku mu nekk ci sa aajo mu faju. teg na ci it mu ne yàlla day mi ngi dimbali ab jaam li feeg jaam boobu mi ngi dimbali mbokki jaamam. kon jamono yi ngay xëy di dox ci aajo yi sa mbokkum jullit jàppal ne ci sa aajo ngay xëy di dox dox yi woo xam ne mooy wa gën a gaaw sax ndax sa borom ci boppam mooy dox ci sa aajo. ñaareel ba moo di bokk na ci tagg gi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam tagg na ko jëf jooju ak wax ni mu amee solo muy dox ci aajo yi sa mbokk yi. nee na moo gën nga dem ci jàkka yonente ba sallallahu alayhi wa sallam toog fa di fa i'tikaaf. wax na ko nee na ma dox ànd ak sama mbokkum jullit ci aajoom moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax de wala an amshiya maa axi lmuslim fi xaajatihi may dox ànd ak sama mbokkum jullit ci aajoom ahabu ilaya min an atakifa fi hada almasjidi shahra. nee na looloo ma gënal ma ñëw ci jàkka ji toog fi di li'tikaaf dugg fi xalwa di jàng alquran guddi ak bëccëg di tudd yàlla ba mu mat weer sëkk. nee na ma jóg ànd ak sama mbokkum jullit mu dox aajoom loolu moo ma ko gënal. kon nag ñu xam ne mbir moom yi doonut lu woyof ndax jàkka joo xam ne boo fa jullee benn rakka am nga yoolub junni rakka nga mën faa li'tikaaf weer di jullee ka jàng alquran ak defi yëf nga ànd ak sa mbokkum jullit mu faj aajoom rek nga am lu ëpp loola. kon nag loola doonut lu woyof te ñëpp la jàppandi nag dem fële di i'tikaaf moom jàppandiwut ñëpp ndax yombut waaye nag faj sa aajo yi mbokkum jullit moom ñëpp la jàppandi. kon ndekete yi indi yiw ak bunt yooyu yaatu na lool jàppandi na lool waaye nit ñi ñoo ko yëgul niñ ko war a yëge wala buñ ko yëgee niñ ko war a yëge defuñu ca lañ ca war a def. ba ca tegu moo di ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na fu mu waxee ne loolu mooy li gën ci jëf yi sax faf mooy li gën ci jëf yi nga xam ne doomu aadama da koy defal mbokkum jullitam. nee na li gën ci jëf yi mooy nga tàbbal mbégte ci xolub ab jullit nga bégloo ko wala nga fayal ko borom wala nga jox ko mu lekk. nee na loolu mooy li gën ci jëf yi. loolu lépp boo ko seetee day dugg ci taxaw ci aajo yi keneen koo xam ne bokkul ak sa aajo yow. ñeenteel ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dox na ànd ak mbokkum jullitam ci aajoom ba yàlla amal aajo ja nee na kooku yàlla dana ko tëyal ay tànkam bis boo xamee ne tànk yépp dañuy tarxiis yowmal qiyaam bisa ngi ñëw boo xam ne nit ñi jaar ca siraat di dox tarxiis dana ca bari lool ndax kenn ku nekk sa kem jëf na sa jëf toll noonu ngay doxe ci siraat lu bari ca nit ñi foofu la ñuy tàbbi ci sawar wal iyaasu billah. ñu seen jëf néewoon seeni bakkaar bari seenu dox mën a yeex lool su leen dimbalul suñu borom ak yërmandeem dabut am ñoo xam ne dañuy ñëw mel nañ melax jàll dem ngir seeni jëf ak seenu sellal ak seenu wéetal yàlla. am ñoo xam ne jëf yu mel nii moo leen di xettali. moo tax mu ne képp koo xam ne dox nga ci sa aajo yu mbokk ba mu sotti borom bi tabaraka wa taala moo lay tëyal say tànk bis boo xamee ne tànk yaa ngay tarxiis ca siraat.